waaw Cheikh Oumar Diagne waxati na wante bi yoon nag man sax duma ko wax Cheikh ndax xaw ma diplôme am xaw ma ban université la jànge te gisuma mu bind benn téere wala benn thèse kon Oumar Diagne bu nee Talaatay Ndeer ci boppam ay tappale la tooñ na surtout ñu fa lakkoon seen bopp tooñ na Waalo tooñ na Sénégal yëpp Oumar Diagne nag war na xam ne Talaatay Ndeer fait historique la Talaatay Ndeer ci boppam ñu seen maam lakkoon seen bopp ñi ngi fi Waalo ba léegi ñaari xew ñetti xew ci Waalo boo fa demee daa nga dégg ñun la diw maamam nga tagge ko ba ni ko maamam mu nga dee ca tàkk-tàkk Talaatay Ndeer surtout Fatim Yamar Xuryaay yi ñi ngi fi Linguère Fatim Yamar Xuryaay surtout Linguère Barke Demba Law bi Boo Njaay ñi ngi fi surtout géwél bi Awa Fall maamu Pap Seck number one mi ngi fi surtout Faru Gay ñi ngi fi surtout Aysa Jaw ñi ngi fi surtout Fama Jaw ñi ngi fi surtout Fatim Borse ñi ngi fi surtout Seydaane ñi ngi fi kon nag mi ngi tooñ surtout ñooñu ñëpp Talaatay Ndeer nag ci boppam dafa am ay source orale ya nga xam ni géwél yi wax nun ko famille yi conservé nun ko wante nag dafa am ay source écrite ndax jamono yooyu tubaab yi ñi ngi fi woon te colonel Schmaltz ci boppam nga xam ne moo doon gouverneur Ndar fekke na ko te def na ci rapport Yoro Booli Jaw bind na ci professeur Boubacar Bari histoire du Waalo bind na ci Sidiya Ndate Yàlla ba nga xam ne maamam Linguère Fatim Yamar Xuryaay moo lakkoon boppam foofu bind na lettre bu nekk ci archive nationale nit ki di bind gouverneur di ko fàttali ni sama maam Fatim Yamar Xuryaay bu mu signé traité ak yéen ci la lakk boppam kon Oumar Diagne nan la mënee wax ni Talaatay Ndeer amul Oumar Diagne nag lii du guléet ci moom Oumar Diagne benn idéologue la ba nga xam ni lépp la nga xam ni xar baax la lépp la nga xam ni mooy aada réew mi lépp la nga xam ni mooy mbaax tee ci réew mi bu yeewu suba ba ngoon mi ngi koy gor di ko dindi bu jógee ci tirailleur yi daanu na ci tarixa yi bu jógee ci tarixa yi ni askanu wolof amul bu jógee ci askanu wolof ni làkk wolof amul lépp la nga xam ni moo kenn woon réew mi la bëgg màbb taax moomu nag ñi koy laaj boo ko màbbee sax te mën loo ko màbb loo ca bëgg a tabax donc moom dafa am benn projet idéologique projet boobu nag day nax boppam dara du ci antu Talaatay Ndeer nag bokk na ci référentiel ya nga xam ni Sénégal xam nañ ko léegi bëgg ko jëlal seen bopp bu bëgg ko dindi moo tax ngeen gisatam yenn say bu yeewu suba ni man daal sama héros national Maba Jaxu la keroog ba ñu ñëwee bëgg a fab Lat Joor def ko héros national ci saa si la boddi donc moom am na programme mais Oumar Diagne il faut que sachant yi ñu xam ni nañu génn dem ci télévision yi wax weddi ñoom Oumar Diagne ganaar de bu weetee ci welu ndoo lu ko neex lay gëse ñoom Oumar Diagne lu leen neex ñu ñuy gëse ku xam génnal nga wax économistes yi wax leen philosophes yi wax leen politologues yi wax leen médecins yi wax leen économistes yi wax leen juristes yi wax leen bàyyi leen cuuni yu amee seen baat jël kaddu di tas réew mi